acca ndeysaan prolongation baa ngi noonu diggante Boucounta Mbassis Ndiaye ami Fayako combat bi nee naa leen mënul yomb ndax combat revanche la faaw jël am confirmation wala revanche. Combat revanche la mënul neex ndax même pas 4 jours lañ daje ñu daje waat tey acca rew waaw tey jàppala acca njool a jega de dugg si bi yomb na de dugg si bi daa yomb de waay yow wara taxaw me ci buntu bi gaay jël si la l'entraîneur Revanche Ndiaye a Ndorong lu waay waaw yaakaar naa ne ñu ngi ci daj dëpp gi képp ku am point rek da ngay jàll waaw avertissement ñàkk aca ndeysaan arbitre bi nee na leen ngeen bëre doo koy Adama borom gaagi Chérif Ndiaye Amin mooy avancé jëm ci kanam de par point lañ wax tant que bëgg avancé mooy bu avantage waaw 3 minutes de combat li ci des bëreetul bëre nañ 2 minutes 20 secondes waa arbitre loolu lan la arbitre loolu mooy lan Ndiaye kayaro babido bage majo gozige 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 Ndiaye aca ndeysaan Boucounta génne na Ndiaye ami bu Fayako waaye ñaan ak Ndiaye ami nanguwuñ